Rewmi 24 TV. benn journaliste moom fii dégg naa na nga def yaa ngi si jàmm sa construction bi des ko arrêté na ko léegi mun ma wax sa tur nag pour l'instant. li nga wax daal di la ñëwaat kon daal mu mel ne askan bi yëpp jamono yi rek ñaa ngi seen ay gët daal rek jàmmarloo ak gouvernement bu yees bi nga xamee ne rek mi ngi defoon liggéey bu am solo rek jëmale ko nag ci ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo nag nangu woon suufu Sénégal yi lii di littoral bi ak li nga xamante ne rek moom mooy filao yi bëri jëkk ci li nga xamante ne rek nguur bi fi nekkoon daal dina koy jël jaay ko mu mel ne rek ay nit ñoo fa ñëw rek écoupé fa mu mel ne daal dinañuy dakkal kon ci Sénégal ci gox yu bëri fi mu toll nii li nga xamante ne nañ ko def yéen a gis ni kon lii ngoog daal kon askan bi daal fi mu toll nii kon ñëpp rek kontaan nañu ñu wax ne rek continuer leen bu baax a baax askan bi yëpp a ngi seen ginnaaw muy nag président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre bii di Ousmane Sonko mel ne kon jamono bi askan bi yëpp rek ñi ngi nag am rek xol bu sedd rek ci liggéey bi nga xam ne rek daal dinañ koy door mu doon loo xam ne rek bis bu yàlla sàkk rek ña ngay wane seenu xarañte ak seenu rek patriotisme bi nga xam ne rek moom la ñu woote woon ba Sénégal yi fekk si leen ci kon mu mel ne tegguwuñ seen tànk benn yoon bépp rek loo xamante ne askan wi yaakaaroon na ko ci ñoom kon mu mel ne rek pare nañu pour rek daal di nag delloo askan bi yaakaar ñu am ci ñoom loolee waral sax ñu bari di wax ne rek kon lépp loo xamee ne rek daal dina koy laaj kon nañu ko def ndax ku ne xam ne ne jamono yi askan bi moom dañoo rek daal di nag sonn lool ci réew mi kon mu mel ne daal kon fi mu toll nii heure bi ñu xëy rek ña ngay gën rek xarañ ci liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy def mooy Ousmane Sonko.